salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki taalibe yi nga xamante ni baaxoo di seetaan Sekhawgui TV Touba Production tey nag loolu fii ci kër Serigne Massamba Loum di kenn ci njabootu Serigne Touba ndax ñu bëree bëri rek xam naa ñu te wax ji du yàgg dañ koy bàyyi mu nuyoo ci ñu ñëw ak moom ci waxtaan yi nga xamante moom la ñu mbokk taalibe yi njabootu si bi kan mooy Serigne Massamba Serigne bi ñoom lay siyaat ba xam waaw subhaanaka laa ilma lanaa illaa maa allamtanaa innaka antal aliimul hakiim. asalaamaaleykum wa rahmatulah. ñoo ngi leen di fay yéen ñëpp nekk woon tuuti. maanaam ñu bëree bëri rek dañuy am jaaxle ci kan mooy Serigne Massamba Loum ndax bu ñu gisee jëmm ji yéemu lool rawatina ci réseaux sociaux yi nga xam ne mboolem fu nit ne ñun ñii di yëngu ci loolu dañuy laaj kan mooy Serigne Massamba Loum ndax yéeme gi tey boo ñu bonoon a ñëwal ci loolu. waaw man ñoo xam naa ne ñëw si mën naa yomb it mën naa jafe. yomb gi mooy nit ku nekk moo xam nga sa bopp lu jiitu kenn di la xamal sa bopp. jafe gi it mooy lan la nga xamante ne làmboo nga ko moom mooy sa digg sa borom. kooku mën naa ëmb sax maanaam yaari waajur yi nga xam ne maanaam jaar nga fa ñëw àdduna wax ma la léeg-léeg nga xamante ne nii maanaam àdduna rek moo ñu boole. waaye ngir waxin wax xamante ne nit ñi danañ mën a xam kon moo Serigne Massamba kon nit ñi leen jàpp léegi ab sëriñ nga xam ne jàpp nañ ni maanaam looy doon la muy deret ak xeet deme noonu. waaw ñu koy tuwal Serigne Touba ndax yooyu mosuñu see bëgg nangoo nekk. ndax Moussa Ka day wax naan képp koo xamante ne daa roy bay ndamoo néegum ndeyam mbaa néegum baayam may sew bay ndamoo it borom Touba. yàlla dogal suñu maam laaxi maam maanaam ñi nga xamante ni noonu la ñëpp toppe woon Serigne Touba. noonu la toppe woon Serigne Touba. ñu ñëwee tamit sëriñ bi da koo xool ne ko bool naa la sëñ Daaru Asan Njaay. ñu ko boole sëñ Daaru Asan Njaay di sëñ bi demee xumaag ñaar fukki fan nag ci daara sëñ Daaru Asan Njaay. sëñ Daaru Asan daal koy yeewi ñu ko yeewee nag mu daal di dem xumaag fekk ji fa sëriñ bi te fekk sëñ taal bi ñu dem xumaag waxoon nañu ne maanaam ñu bëgg ñu fekk fa rek mooy borom xam-xam boo xamante ne ni kenn du xibet ak juddam. xibet ak judd nag soo ko déggee mooy koo xamante ne ni ñaari jullitu ko maanaam si ñaari jullit la jaare gane àdduna. te it nag maanaam jàng na tot na xam ne la ko yàlla digal mu nekk fa ndax yàlla tere na nga koy moytu kenn ci daggattal. waaye yàlla doo ko yoone moom wéetu soo woon nag ndax bu ñu dem gànnaar mook sëriñ Mouhamadul Amin Diop Dagana ak suñu xawsu kan di waajur sëriñ Thianakan seen wangoowu ñoom ñoo fa àndoon. wax nañ ni sax ne maanaam ci yoon yi amoon nañ ci maanaam ak réeróo boo xamante ne laataa ñuy gis sëriñ bi sonn nañ lool waaye sëriñ bi daa mujj moom comme que ku ñëw si moom da nga daan xam daa ma jëm taal ab sibu yaatu ba ne noonu mu doon toogee di cappanday moo daal di toog yàlla dogal bi ñëwee ba egsi si moom booba mën leen ana lu leen gindi ñu ne ko daane sawara yi di mën a gindi ndax xam nañ ni maanaam lii daal buñ gisee taal bi rek lañ ne sëñ bi donc mooy def ndax guddi gi mooy faral di maanaam rabata ko bind ak jaamu yàlla. sëñ bi neen yomal xam gën jëm tamit maanaam ku réer sawaraay si kër. képp ku réer sawaraay si kër daan ne gees daan ne sama maam Ndiasse ndax Ndiasse tuddoon sëñ bi moom moo ko soppi tuddoon Ibrahima. ne ko ana sëñ Daaru Asan Njaay mu ne ko daf maa yeewi de mu ne ko wax na dëgg de ndax àttanatu la seen ñaari leer yi mën naa téye géeju penku ak géeju soowu. si la ko sëñ bi it joxe ndigal bu ko yeewee mu daal di dem ba Kébémer diggante Kébémer nag am na fa dëkkam bu ñuy wax Daara Xaraf wala Sampool nekk doon ko wéyal di liggéeyal Serigne Touba ba 1927 dañ neppee gis sëñ bi moo si la dëkkaale bi ak suñu borom. yàlla dogal it moom ci wàllu boppam barabam boobee ba tey jii ba suñ jon yàlla maanaam li ko wër lépp am ñax mën na koo sax waaye barab ba am ñax du fa sax te bi ñu noppul daa waxoon ne bu ko kenn tabax ndax daa bëgg bu jumaa ji noo dem dégg ko yàlla dogal tamit
ba mu fi jógee ba suñu jon yàlla barab ba képp ko tabax rek bu weesoo say oom boo xëyee suuf ngay fekk waaw lu tabax bi dëgër kon donc kenn tam la yàlla yi dimbali ko ci xasida yi Borom Tuubaa kon ni ñu fi nekkee dañuy daan tarbiya ak yeneen tarbiya maanaam xasida yi nekkoon na seen bëgg lool yaar mooy am da nga koy gën a wàllu àdduna kon nit ñi diwkat gën a na àdduna xëy na ñu dem ba yàgg ñu gis moom wilaaya wala ñu gis moom lu fa wax wilaaya kon yeneen fi jaaroon ko xam ne yàllaa ko yónni maa ngi ko xam ne wàllu wu day nëbbu ndax nit dana am ab cër fa yàlla sax te dugg si benn taalibe waaye nit dina am cër fa yàlla fekk ne suñu borom moo mënta ñàkk mu boole ko ak i taalibe yi nga xamante ne da leen war a teg si yoon bu dee wàllum njàngale la mu jàngal leen bu dee leen war a yarit mu yar leen bu dee leen war a marale suñu borom mu ma leen suñu borom loolu nag day xaw a ni loolu suñu borom di wax naan man ñaa xam mis xaar zoten xaan yara googu man ñaa xam mis xaar sanaan yara jëf ji maam saa su ne rek lu mu ci toll loolu bu dee safaan la du réer suñu borom dana ko fayee mu mel ne sëñ Tuubaa nag doxoon na ci doxanu leer nañ ngir nit ñi xam ne mbirum sëriñ du nekkul lu ñu donante ci biir lu ñu liggéey la ndax sëñ Fàllu gis nga ba sëñ Tuubaa toogee ne maanaam li fi nekk ku ko ut si rek am ko sëñ Fàllu daa jaay ñu rek ñu rek taal bi gis nañ ñi toppoon sëriñ bi ñëpp nag kenn nekk soon ay sëriñ ci booba jamono waaye ba ñëwee ut si ko ba am ngërëm mi tey ji ko kenn ku si nekk rek sëñ Tuubaa toftal na la mbooloo seexal la nga doonu sëriñ kon li ma si bëggoon wax ay xususiyaat la yoo xam ne maanaam da nga koy liggéey ba saa borom jox la si cër boo xamante ne nii jox la si ndigal loo xamante ne nii du mën a ñàkk nag ndigal loolu nga di ko jëfee wallaahi waaw ndigal la nag du ëpp te du yées waaw léegi dana la egg foo xamante ni yow da nga di nga am yéene sax di nëbbu sam xel di nga am yéene di nëbbu say jëf di nga am yéene di nëbbu say jëm waaye nag yàlla dafa am ñoo xam ne da leen di feeñal bañ di fang ñooñu luñ nëbbu duñ mën a feeñ mukk noonu amee ñu feeñ nag noonu la amee ñoo xam ne dañuy nëbbu ne ci mbedd mi sol ay sagar way laa ñu yor yeneen melo yoo xamante ne nii mënoo xam sax dara si ñoom fekk ne kenn ëpp luñ cër fa yàlla wallaahi amaana gox ba ñuy jaar ak gox ba ñuy dëkk lañuy dimbali si ay mbindeef kenn xamul luñ toll ndax ay jaamakatu yàlla lañ yoo xamante ne nii jox nañ gëdd gi yàlla duñ lekk riba duñ fen duñ moy duñ sos duñ njaaloo te seen digg ak seen borom góorgóorlu nañ bu baax a baax a baax a baax ba dara lëntu leen fa loolu moom yaakaar naa jotaay bi sax am na si seede kon yàlla nañ suñu borom defal digg macha allah waaye ba tey ku baax ki dama yem foofu ndax daa mel ni da ngaa wax lu am solo lool ñun ñii fi yàgg ñëw tey jii lay doog a toq suñu nopp mel ni bu doon doyoon na sëkk rek nga yem ci li Sëñ Tuubaa defal sa maam waaye musu ñoo toog nga junni ñu sax lu mel noonu kon nag loolu day firndeel ni rek lu dul sëriñ bi li Sëñ Fallu waxoon ni jaay naa sama njureel jëndee kook taalibe ci loolu ci ngay dox waaye dunu buñ bëggee xam Sëñ Masamba dëgg nag foofu ñu laal ci digganteem ak jawrinam ju baax jooju di Sëriñ Cerno maanaam benn jamono ngeen dara ànd ba tey waaw loolu lu yitteel jaam ñi la waaw Sëñ Cerno Kan moom day kenn te dafa mos a wax joo xamante ni wax ju ma bàyyi xel la wax lay joo xamante ni ju am solo la ci man ndax wax jooju it mënoon na ma tëb bañ caa dala ji waaye xam naa it bunt la boo xamante ni ak fëgg la rek ngir maanaam la ñuy wax mën a leer ndax dafa mos wax ne maanaam nit ku baax mooy feeñal ku baax ndax lu dagg nu moroom jëlay fekk ci sa borom nag dafa dogal noonu fi ñu bokk kon ni ma la ko leeral nii bu dee suñu wàllu maam googu ñu si bëree bëri dañoo topp maanaam sëñ Daara Njaay li si li leen si yàlla boole loolu bu fekkente ne suñu wàllu waajuru góor it dañoo topp maanaam ànd gi nga xam ne àndoon nañ ko suñu Masamba Jóob Samb doon ko liggéeyal waaye nun suñu jëm bopp yàlla dogal comme danoo yàgg liggéey tur yàlla am loo xamante ni maanaam mbirum suñu borom la bi ñëwee teewul tamit nit ñëpp joxe seen bopp joxoon nañ suñu bopp ku ñuy wax sëñ Cheikh Fanaar Diop dëkkoon Daaru Xudoos gi di sëtub sëriñ Masamba Diop Samb di doon ku baax moom ku feesoon dell ak wilaya ndax yàlla dogal na maanaam toppaatoon na sëñ Fallu doon ko liggéeyal liggéey bu yaat ba sëñ Fallu gërëm ko yàlla dogal maanaam bi ñu jokkee si moom it digaluñu terewuñu ndax loolu mbirum biir la booba la ñu doon ay gone mënut a ñàkk ñu jëfandikoo waajur waaye xam nañu xel na moom xam na ni
am na lu ne si noonu loo xamante ne nii faaw suñu borom da koy leeral wallaahi. ñuy wéyal loola boole ko tamit kon niñ jaare woon daara alxuraan ba jóge ca wéyal tinum njàng nasaraan ca sowu ba jóge sa maanaam nag bi nga xamante ne saa borom dogal na ñu war a ñëw si suñ Thierno Kane dëgg mu ngi nekk maanaam l'an 2001 waaw nga xamante ne ni saa borom dogal na booba jamono tur yàlla yi nga xam ne moom la doon liggéeyal mu fasante ko saa buñ koy wéeree rek duñ gis kenn ku du jëm sëñ Thierno Kane gi te booba taxul sax ñu mës a xam kuy sëñ Thierno Kane mosu ñoo déggit benn taarix si sëñ Thierno Kane waaye ñuy dem di dem ba jëmmi jamono nag am sunu benn